Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. ñu ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam di salaamaaleykum wa rahmatullah di jiital suñu nuyoo suñu xalifa Seydina Muhammadu al Amin di ñaan suñu borom ba yàggal ko fi lool te may ko wér di ko ñaanal itamit mboolem ahlu bayt Seydina Limaamu yëpp alayhi salaatu wasalaam di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp ak mboolem jullit ñëpp itamit di leen dalalati yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen chaîne bii di Layeen Digital ci seen beneen numéro podcast yi nga xam ne ñu ngi ko tuddee laayante biir tey nag comme ni ñu ko yéenee rek ñu fiy dalalal beneen boroom xam-xam ba nga xam ne duñu leen ko présenté waaye dañu leen di bàyyi mu nuyu leen présenté boppam ngeen découvrir ndoog kon sanga ñu ngi lay nuyu di la dalal ci plateau bi. waaw Muxtaar laay mu diine laay kon di ubbakoo ni nga ubbakoo rek turu borom bi subhaanahu wa taala di ko dénk suñu boppa tey ñaan lépp di yiw barke Maam Baay Laay mu teddam alayhi salaatu wasalaam di ko sant moom buur bu tedd boobu subhaanahu wa taala nga xam ne kenn amul pexe ci jub mbaa mucc ndere bu mu gungee la yërmandeem subhaanahu wa taala kon ñu koy ñaan sunu mbir mu dugal ci loxoom ba mbooleem luñ fi wax di yiw ñeel ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ba mu bokk ci sunuy balance yi jëf sunu borom àttee ñu ko ci yërmandeem subhaanahu wa taala di julli ci Seydina wa Mawlana Imaamullahi Mahdi alayhi salaatu wasalaam sangub démb ak tey di jiital ci sunum nuyoo ab xalifaam wutu ka ci digle lu baax tere lu bon waaye itam joxe wirda wi nga xam ne moom la fi bàyyi sallallahu alayhi wa sallam di Seydina wa Mawlana Muhammadul Amin ibnu Seydina Abu Bakrin ibnu Seydina Imaamullahi Mahdi alayhi salaatu wa salaam buñ ko tuddee rek yóbbaale na njaboot gi yëpp ñu tudd si rek lax rakkaam loxol ndi jooram Seydina wa Mawlana Mam Libaas ibnu Seydina Abu Bakrin ibnu Seydina Imaamullahi Mahdi alayhi salaatu wa salaam ak rakam ja Seydina wa Mawlana al imam Muhammadul Muxtaar ibnu Seydina Abu Bakrin ibnu Seydina Imaamullahi Mahdi alayhi salaatu wa salaam ak seen doom Seydina Isa ibnu Seydina Maam Alassane Laay ibnu Seydina Majoon ibnu Seydina Imaamullahi Mahdi alayhi salaatu wa salaam nga xam ne si ndigalam lañ sañ a toogee fu mu mën a doon di wax kon ñuy ubbakoo loolu rek di ko sante borom bi subhaanahu wa taala ci li mu ñu suturaal ba fépp fu ñu mën a toog rek sañ a wax ci lu jëm si wàllu diine te amaana bu dul woon ak yërmandeem du deme noonu ala kulli xaalin kon noonu la ñuy ubbakoo di la delloo kàddu gi di ñaan sama borom ba barkeel mbir mi incha allah mu doon yiw si ñun ñëpp. incha allah allahumma kon yàlla borom bi jàppale ñu si defal ñu si ak ubbee te barkeel ka ba mu doon njariñ ci képp ko nga xamante ni tox na ci ay noppam. donc sans plus tarder xam naa dama ñëw rek dugg sur le vif du sujet di laaj bu njëkk ci laaj bi may laaj mooy pour koo xamante ne ni tey musul dégg Seydina Limaamu alayhi salaam musul dégg aw turam musul fekkee fu ñuy waxtaanee tout nan nga koy décrire sang bi alayhi salaam en quelques mots pour mu am une première idée ci kan mooy Seydina Limaamu alayhi salaam ak mission bi nga xamante ne moom la doon dox. dëgg Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam di ko naxaree xam moo xam ci zahir la moo xam ci baatin la waaye liñ ci mën a wax rek amaana ci la ñuy tënku te moom la ñuy jiital sax balaa ñuy dugg ci dara mooy ne xam-xam mënu kaa peeg looloo taxoon góor ga bu sayri ne fa mablaul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi bi maanaa fa xam-xam mën a yem ci moom rek mooy ne ak nit la mooy bashariyatu mu ne nit la waaye nag mooy ki gën ci mbindee fi yàlla yi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg a xam kan mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam jàppal ni mooy leer gi nga xam ne moom la yàlla njëkk a bind awwalu ma xalaqa allahu nuura nabiyika yaa jaabir ba muy wax ak saabaam buñ naan jaabir la ko dénk loola nekk li yàlla njëkk a bind booba amalagul dara lépp ngi ci li ñuy tuddee ak ngumba maanaam dara amagul
lépp nga ci ak adam mooy ñàkk am sunu borom la sos leeru Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam muy awwalul maxluqaat ki njëkk ci mbindeefi sallallahu alayhi wa sallam ba dara dul dara looloo tax binde yi bari ci moom maanaam faw nga tàmbalee foofa ngir nga mën a xam kan mooy jëmmi ki woote waat nii sallallahu alayhi wa sallam ndax leer la woon goo xam ne moo jiitul lépp sallallahu alayhi wa sallam ci ay junniy at nag balaa muy amal leneen lu dul loolu moo xam kursi la moo xam ndox ma la géej gi moo xam leneen ci mbindee fi borom bi moo xam xalam la ak yeneen yu ñuy wax moo jiitu loola sallallahu alayhi wa sallam al-Qunduzi mu ngay wax ne huwal fardul lazi baana sirruhu sallallahu alayhi wa sallam mu ne secretam ba muy leer googu nga xam ne moom la yàlla njëkk a bind muy Seydina Limaam mi ñuy tudd alayhi salaatu wasalaam leer ga yàlla sunu boroom daka saxal ndàmbaka mu doon loo xam ne moo fi jiitu lépp waaye ci bépp jamono daf fay feeñ am fa ay wàccuwaay fii kulli zamanin bi kulli zamanin fi madain lahu yasri sallallahu alayhi wa sallam tasamma bi asma'il maratibi kulliha xifaan wa iqlaanan kazaka ila al xashri sallallahu alayhi wa sallam bi maana dafa am ay wàccuwaay si kaw suuf moom leer googa yàlla di ko wàccee ci jamono bu mu mën a doon nag maanaam ñun ñaari mission yi amaana lañ gën a siiwee mooy démb ak tey waaye am na ay yeneeni feeñam yoo xam ne comme ni mu ko waxee xifaan wa iqlaanan kazaka al xashr kazaka ila al xashr maanaam day feeñ bu ko soobee wala ci ndigalal borom bi subhanahu wa taala mu woote ne man la muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ma yónni wala ni man na limaamul mahdiyullahi alayhi salaatu wasalaam yàllaa ma yónni loolu mooy li ñu xam ci moom waaye am na ay feeñam yu nëbbu boroom xam-xami baatin yi wax ka mooy ne kookoo gunge woon sallallahu alayhi wa sallam nuux ca gaalam ga luut niki noonu yunus sa biir jën wa maam ibrahim ca biir taal ba ñu xamboon sallallahu alayhi wa sallam moo wéttali ñooñu ñëpp feeñ ca kaaba ga ak jàmmalaay moo tax way wane bàyyi laay yaa fi yàgga yaay nuuru diini sallallahu alayhi wa sallam kookoy seydina limaam alayhi salaatu wa salaam di feeñ ci jamono yëpp nag yii mu jot ndigal feeñal ab wooteem yii du jot ndigal la nëbbatu ba dem kenn du xam kan mooy seydina limaam alayhi salaatu wa salaam kon day delluwaat si li ma waxoon rek mooy ne kenn mënu kaa peeg ci xam-xam ñaka jegeek ñaka sori gëlëm nañ ci mbiram an yal wara fahma ma'naahu fa laysa yura fil qurbi wal bu'di fihi ghayru mun faqimi si ñi ka jegeñ ak ñi ka sori ñëpp doo si gis ñu dul ñu gëlëm ci mbiram ndax sallallahu alayhi wa sallam janta la boo xam ne siggi xool ka mooy tax nga sëggaat alayhi salawatullahi wa salaamuhu waaye nag ñi ka xam dundaak moom sallallahu alayhi wa sallam dañ wax bàyyi fi ku mel ni Baay Maxtaar Lo dafa wax ci moom sallallahu alayhi wa sallam ci téereem boobu ñuy wax bushral muhibbin wa tayxiisul jaahilin mu wax ju gàtt waaye di feeñal seydina limaam alayhi salaatu wasalaam ci martaba yi ka yàlla jox mooy kan mu ne wa kaana xarisan ala imaani qawmihi mu ne ku xéroon la sallallahu alayhi wa sallam ci ngëmu ña nga xam ne ñoo di aw ñoñam si ñoom la feeñ sallallahu alayhi wa sallam moo tax góor ga la teeralee waxam ja yufiidu ala al akwaani ma qad afaadahu alayhi ilahul arshi fi azali dahri maana yàlla sunu borom subhanahu wa taala day sotti ci moom ay leer muy leer yi muccal jaam yi jële leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer mu ne loolu muy bëbbal ci ñoom borom bi di ko bëbbal ci moom ba dëxër bi di dëxër ba léegi loolooy mucc ak jaam gi loolu la Baay Maxtaar Lo di wax ni maanaa li ko yitteel mooy sunu ngëm ndax sunu ngëm mooy sunu mucc sallallahu alayhi wa sallam mu teg sa ne wa huwa adbaru anhu mu ne ñooña nga xam ne ñoom la doon sonn si ñoom ngir ñu gëm sax dañ ko wan ginnaaw maanaam mbokkaam yooyu nga xam ne ñoom la defoon yitte lool ci ñu gëm ko ñooña ñu ko wan ginnaaw lañ dummóoyu ko terewul yitteem yëpp mooy ñooña mucc kookoy seydina limaam alayhi salaatu wasalaam
wa yatlubuuna shuyuxan gayrahu yuminuuna bihim ñooña lañu baaxoo woon mooy di uti yeneeni sëriñ yu dul Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ngir rek nga xam sang bi sallallahu alayhi wa sallam ak yaatoom démb ak tey ñooñu nga xam ne ñoo ko doon wan ginnaaw ñooñu la doon gën a jublu ngir ñu dugg ci mucc gi nga xam ne moom la ko yàlla yónnee sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñuy uti ji ay yeneeni sëriñ di leen gëm te moom mooy ki mat ci ak sëriñ bi maanaa moo mat si jubale jaam yi ak gindi leen wa huwa allazi tamma maanaahu wa suuratuhu summa stafaahu xabiban baariun nasami sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki mat ci léppam ba borom bi subhaanahu wa taala tànn ka def ko muy ab soppeem sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa huwa sayyidu ahli zamanihi mu ne ndekete moom mooy sangub waa jamonoom yëpp di nga gégg nag Baay Maxtaar Lo ni muy xuusee di yéeg ndànka-ndànka jëm ci martaba yi gën a kawe ci Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam mu ngi la tuddal nag léegi ne mooy sangub ñoñ jamonoom kookoy Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ñoñ jamonoom maanaam mbooleem ku daan woote diine ci jamonoom sallallahu alayhi wa sallam moo di sab sanga wa kulluhum min rasulillahi multamisun arfan min al baxri aw rashfan min ad duyami sallallahu alayhi wa sallam dañ topp ci ginnaawam sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp yonentay malaaka yi waxuma laak nag wali wi yàlla yi di root ci li muy sotti moo xam toxala bu wadda moo xam ferñeent la bu rotee si moom du mu mën a doon rek ci moom lañ koy tibbee sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax loolu ne moom mooy sangu ñooñ jamonoom mu ne wala yura ahadun mislahu mu ne masuñoo gis ku mel ni Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam fil afaaqi nag looloo si xaw a doy waar mooy ne ñun li ñuy gën di faral di dégg mooy ne Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam duñ ko méngalee kenn ci mbindee fi yàlla yi maanaam nit ñi wala jinne yi loolu la sunuy bët yam ak sunu xam-xam waaye góor gi dafa ne fil afaaqi maanaam lu génn univers bi sax maanaam feneen foo mënoon a dem ci li ñuy tuddee ay dimension ci français loo fa mën a fekk Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam moo di sangam kookoy ki ñuy waxtaane alayhi salaatu wasalaam góor gi di wëyal walaw diirati dunya bi ajmaiha mu ne donte ne da nga wër addina wërngal këpp sallallahu alayhi wa sallam doo gis koo ko mën a méngaleel alayhi salaatu wasalaam nuroowul ak kenn te yàllaa ko bindee noonu sallallahu alayhi wa sallam mu ne li annahu saaqibu zaman mu ne moom mooy boroom jamono fële dane la woon moom mooy sangub jamonoom bii mu ne la moom mooy boroom jamono yam fa az-zaman mooy boroom jamono waaye itam mooy ilimaani yàlla yi ñu doon xaar wal imaamul muntazar loolu la teerale waxam jooju mu nga ci busral muhibbin boo demee ci xëtum 4fukk-juróom-benn yaakaar naa ci PDF bi gaa yi di partager Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam dégg baatinam ak xaqiiqa bi nga xam ne moom la ko borom bi subhaanahu wa taala moo ñaale moo taxoon ba ku mel ni sëñ Moodu Mbuub Xaarixu wax ci moom lu ñu mën a tegtaloo itam ngir xam kan mooy Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam amaana maa ngi xaabaabal ci moom waaye xam ka moo jafe wala wax moom mooy kan moo xaw a jafe bu ko defee faw ngay tegtaloo ñi ka xam ngir mën a xam kan mooy Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam te loolooy mën a tax nga xam ban gëdd ngay jox njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam góor gi daf ko jaare ci baatinab Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam muy ay mu'jizaam boo demee ci bayit yi nga xam ne moo nekk diggante bayit 961 ba 964 ci sumratu Fuad góor gaa ngi fay nettali dekkal gu mu doon dekkal ci góor gi Ceerno Mbay Sylla yàlla na yàlla sàmm leen gërëm leen mu nettali loola sallallahu alayhi wa sallam dafa jug jëm ca rob ba gaa yaa ngi ko doon xaar am na si mbokk yi sax ku ko doon yàkkamti ngir wane ne sallallahu alayhi wa sallam yi muy def amaana ba demoon sa rob ba gën sang bi feeñal ne amaana ba tey du ngeen ko robi ndax boobu mu ngi waaj a def dara sallallahu alayhi wa sallam góor gi nettali si taxañ rek ba mu demee ba sa jotaay ba dafa jub ka tëdd daal di koy woo siw turam ba mu ko woowee nag ay yoon mu dekki
ci kàntanu borom bi subhaanahu wa taala mu ne mbagg yi yëngu góor ga jóg Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam da ko laaj benn laaj da ko ne hal taarifu nii ndax xam nga ma maanaam loolu mooy tontu li nga laaj kan mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mu ne ka naam xayru xalqillaahi kullihimi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ka kay yow yaay gën ji mbindeef te ndax lu jiitu loolu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kenn xamuma lu dul ki ma gëm ba dee fekk si ma ak ki nga xam ne moom ma weddi ba dee fekk si ma kii wax nag dafa dee fekk ji xaqiiqab Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam diggante barzak ak bés bu mujj ba dellu si di ñu wax kan mooy Seydina Limaamu mu ne ko naam xam naa la yow yaay gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ñëpp nag yaa Mustafa yaa xayaaral aalamiin wa yaa saydal xalaa'iqi ulya thumma suflihimi mu nekk yaay ki gën ci mbindeefi yàlla yi sallallahu alayhi wa sallam yaay kañu tànn yow yaay ki gën ci mbindeefi yàlla yi waaye itam yaay sangub mboolem mbindeefi yàlla yi ña ca kawe ak ña ca gën a suufe sallallahu alayhi wa sallam anta rasulun yonentab yàlla nga karimun ku tedd nga anta raisu kullal mursalin wa anta shafi'ul umami yow yaay njiital mbooleem yonentay yàlla yi waaye itam yow yaay kañu yaakaar sak ramu kooku si baatinab Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam la jaare ngir wax ñu mooy kan ma tëjee ko rek si taxañ amaana lii lépp moom la woon waaye Baye Libaas Ñang ndaxa teeralee li nga xam ne moom la ko borom bi subhaanahu wa taala taggee muy ay jikkoom sallallahu alayhi wa sallam mu ne moom tamit am nga kiraama sag mbaax rëy na kulim juum rafet jikko muñ gu yaa xam-xam bu dul jeex mu nekk yaatu taaru tabe maandu am diine ami leer sallallahu alayhi wa sallam maanaam loolu lépp ay jikko la yoo xam ne mooy feeñal kan mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak naka la taxawee woon ak ñi ko wër jeexalul ak dundam sallallahu alayhi wa sallam lu dul si njariñal mbindee fii kookoy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ci tënk rek ala kulli xaal ñu ñaan borom bi barkeel tontu loolu amaana ba dañ ko tënk sax waaye noonu lañ ko kiiwee incha allah. macha allah tontu bi day leer na te dafa am ci ay bind yu mu yóbbu lu ci mel ni ay kàddu yi ñuy askale ne sang bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax te day mel ne li nga wax ni yëpp day mel ne firndeel ne kàddu yu wér la muy la mu wax ne na ngeen xam ne borom bi am na ay mbindaafun yu mu bind te kenn xamuñ leen te man mii ci laa bokk sallallahu alayhi wa sallam waaye itam duma sama xel dafa dem tam ci Cheikh Libaas Ñang li mu wax ne Baay Laay alayhi salaatu wasalaam géej la gudul jeex te ñoo xam ne géej la sa nekk ci ay mbindaafun kenn xamul nu mu toll te bu ne géej la gudul jeex kon ça veut dire que tamit li ñu umpale si moom tamit lu yaatoo la te naa kàddu Cheikh Matar Lo ba tey résumé na loolu mooy la mu wax si njëlbeenu téeréem ba ne bi ñu ko santee liggéey bu ne mel mu ne mu ngi ko misaalee mel ni ku waroon a tànk géej gi ci ay loxoom pour wane ne maanaam loolu tâche ba nga xam ne naan kenn mënu ko doguma la sax waaye si tàmbali téere ba Bushral Muhibbin boobu góor gi Baye Makhtar Lo mu ngi feeñal sax daanaka ni ndigal lu mu mënula bañ la rek maanaam ndigal li dafa tukkee si koo xam ne mënu kaa gàntal ñu Seydina Isa ruuhullaahi alayhi salaatu wasalaam maanaam mu ngi feeñal foofu si junj rek wala boog si sama déggin man ne bu doon keneen la moo ko jox ndigal li koo xam ne mën na kaa gàttañlu day gàttañlu maanaam ngir jafek waaw wax kan mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam naka macha allah kaddu yi nag peut-être dina woyof si ka nga xamante ni yàlla ubbi na xolam def ci leer ba mu jàkkaarloog li nga xam ne kiiraay la si ñu bëri waaye ginnaaw ba ñu dund si jamono ji nga xamante ni xaabaabal gi dafa bëri extrémisme maanaam ci surtout wàllu diine moo tax léeg-léeg ñi nga xamante ni tey amaana xamuñu sanga bi wala ñu koy dégg nii am ay écho ci moom lu ci bëri si ñoom dañuy yaakaar ne taalibeb Laayeen bi mu xër gu ko suub si ak xaabaabal ba muy askane la sanga bi la nga xam ne amaana sanga bi waxalu ko boppam moo tax lu bëri si ñuy wax dañuy yaakaar ne ñun ñoo xër rek naan Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam yàllaa ko yónni wala Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam mooy Seydina Muhammad mais en réalité sanga bi waxul loolu est-ce que mën nga ñëw indil ay leeral ci kàddu yooyu la ok akuli xaal wax la goo xam ne dégg nañ ko ay nit di ko jëmale ci kuréel bi nii
dañ ko sosal Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ci ginnaawam waaye loolu yëpp day feeñal ñàkk farlu gu am ci gëstu mbindi kuréel bi maanaam ñooñu ñàkk farlu guñ am ci gëstu bindam kuréel bi ndax ku gëstu xutbay Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam yam ca di nga am lu doy ni Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam moom moo waxal boppam ne yonent bi yàlla la waaye itam moom mooy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam démb ak tey Seydi Maam Libaas ibnu Seydina Abu Bakr ibnu Seydina Imaam Laahil Mahdi alayhi salaatu wasalaam dafa am jotaayam bu ma mës a teewe yàlla na yàlla sàmm ka yokk aw fanam amiin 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 yàggal ka fi sunu borom subhaanahu wa taala ñu ko koy ñaan allahumma amiin allahumma amiin mu wax fa wax bu am solo ci teewaayu xalifa rasulullahi muy Seydina Baay Abdullahi jamono yooyu la woon benn kaamil la woon buñ tëj mu wax ni lépp lu ngeen weerante maanaam bu weerante jibee si ne Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam moo wax nangam wala waxu ka mu daal di yëkki xutba bi ne xool leen fii maanaam tegtaloo leen lii képp kuy weerante ndax Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam moo wax ak yonentaamam déet dellul ci ay xutbaam di nga fa fekk lu doy ci ne moom mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam amaana bu waxtaan bi gënee dem sax dinañ ci xam dara ndax dafa tuddawoo boppam ay tur yoo xam ne kenn sañu kaa ràngoo ginnaaw rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku dul moom alayhi salawatullahi wasalaamuhu démb dafa waxoon ci xadis ne tasammu bismi wala takannu bi kunyati sallallahu alayhi wasallam maanaam tuddawoo leen samay tur waaye samay kunya maanaam samay dàkkantal bu ko kenn dàkkantaloo sallallahu alayhi wasallam mu am ay dàkkantal yu mu dàkkantalee boppam sallallahu alayhi wasallam ay yooni yoon ci biir xutba bi di feeñal ni moom mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam te sax lu jiitu loolu boo demoon ca Bushra al-Muhibbin ngir entre parenthèse rek diñ fa fekk góor gi Baye Makhtar Lo sa njëlbeenu woote ba mu ne Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam dafa woo ay jigéenam am wax ju mu leen wax ci jeexitalu wax ja yaakaar naa Seydi Maam Libaas yàlla na yàlla gërëm ko wax na ko ci nisfu Shaaban bi weesu mooy ba mu leen di wax ne jox na leen góor maanaam mag yoo xam ne amul keneen ku mu ko jox ci àddina boroom kër goo xam ne amul ku mu ko jox ci àddina sallallahu alayhi wa sallam doom joo xam ne amul ku mu ko jox sallallahu alayhi wa sallam maanaam di feeñal ne mooy gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam waxam mënula woyof waaye boo delloo ci xutbaam yi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ay yoon gannaaw ba mu waxee fële ca Bushra al-Muhibbin yaa qawmana ajibu daa'iyallahi inni rasulillahi ilaykum sallallahu alayhi wa sallam ana mahdiyukumul muntazar mu leer nañ ni daf ne yonentab yàlla laa ci seen biir yàlla ma yónni waaye itam may mahdiyu mi ngeen doon xaar loola doyul sallallahu alayhi wa sallam saa yu ubbi xutba ne fa min imaamillahi al-muxtaar wa sayyidil alamin wala wa min imaamillahi al-maalum wa sayyidil karim imaamillahi wa sayyid haza zaman sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp du lu oyof ay dàkkantal la yu mu wax tuddoo ko boppam te ñu xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy boroom sallallahu alayhi wa sallam sangub jamono sanga bu tedd bi kañu xam ci digle lu baax ak tere lu bon bu séeri wax naka nabiyuna al amiru naahi fala ahadun barra fi qawlin la minhu wala naami sallallahu alayhi wa sallam kooku mu tuddee boppam tur yooyu te mënuñ kaa oyofal ki ñu tànn sallallahu alayhi wa sallam tey sangub mbindeef yëpp kooku démb moom la tey ndax dafa teeralee wax ji loo xam ne bu ko kenn fàtte daf ne ni ngay gindeekoo ci gëm ka noonu ngay alkoo ci weddi ka maa ko gàttal noonu maanaam alku ci weddi Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam cëslaay la bu wér ni ku si wéeru xam ne ak yonent la woote sallallahu alayhi wa sallam ndax dinañ ne la boo weddee sëriñ diw sawara nga jëm wala da alku nga déedéet waaye moom nee ne képp koo xam ne weddi nga ma alku nga wax jooju nag mënula niil ci ku mel ni Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam maanaam loolu mën nañ see def cëslaay rek ngir xam ne ki wax wootewul leen na lu dul ak yonenta ndax ki ka wuutu di maam Seydina Isa ruuhullaahi alayhi salaam bu fekkoon ak sos la guy ñëw xanaa du ci jamonoom lay amee de ndax ku ne xam na taxawaayam sallallahu alayhi wa sallam moom itam waaye laata muy saxal ak yonentaam moom dafa fàttali ne sama wéyjur
sama borom subhanahu wa taala moo ko yónni woon digal ko mu jotal mu ngi ci ay xutbaam mu nga ca xutbaam bu njëkk sa tàmbali ba kon loolu rek doyoon na ngir képp koo xam ne yam nga ci loolu nga xam ne du lu ay taalibe sos ci ginnaaw sang bi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli haalin loolu lañ si mën a nangu ci xam-xam ak ci maandu waaye ala kulli haalin loolu lañ ci mën a nangu itam bu fekkee dañ yam rek ci texte yi maanaam ci nas yi ne Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ci làmmiñu boppam nit ñi fekke woon dégg moo xam ku gëm la moo xam ku weddi la sallallahu alayhi wa sallam. macha allah naka loolu day dëppoo rek ak li ñuy gisaat mag ñu bëri di ko relater lu ci mel ni Cheikh Libaas Ñang ndax wax na lu nu mel mu ne dama gisul ku mel ne maam Limaamu Laay te dégguma ko wax ne yàlla moo mu yónni kon moom mu ngi firndeel ne sang bu teddeel sam moo ko wax comme tamit la imam Saxiir Gay tamit wax ne maam Limaam moo feeñ ci Yoof woo leen ni leen maay Mahdiyul Muntazar maay ndaw li ñëw leen seet si maay Shamsul Anam loolu firnde la buy wane ne du la nga xam te ne ñun ñu ëppal ba di wax lu mu waxul waaye moom moo ko waxal boppam alayhi salaatu wasalaam ci xutba yi nga doon wax nag tànk daanaka bros nga ko sax ab seetlu la ba nga xamante ni def nañ ko waaye itamit lekk-lekk nit ku ñëwul bokkul ci kuréel bi laaj la par exemple yenn téere yi di ko lire et tout ça boo ko joxee li nga xam ne mooy xutba yi nga wax ne moom la Seydi Maam Libaas naan lu ñuy wër ci ndax sanga beeka xool waxu ko rek nañ ko utiliser léeg-léeg ba la nga ko joxee benn constant la ñuy def mooy ne sang bi à chaque fois alayhi salaatu wasalaam buy wax ci yoneen bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam day wax ak moom à la troisième personne du singulier maanaam day mel ni keneen lay wax te ci ni nga waxee sànq wér na ne moom ci boppam dane mooy démb mooy tey moo weexoon démb moo ñuul tey kon Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam léegi nag bon parfois nit ki li muy laaj boppam mooy lan moo tax ñëwul rek wax ne man mais lan moo tax muy wax ak yeneen bu tedd sa mel ni beneen personne la bu wóote ak moom sallallahu alayhi wa sallam loolu nag li koy layal bari na sallallahu alayhi wa sallam ndax ci wàllu balaaxa maanaam waxin maanaam rhétorique lañ koy tuddee ci français yaakaar na waxin arab dafa am ay xeeti xam-xam yuñ ci génnee yuy feeñal ne dafa am waxin woo xam ne dafa sax ci luñ mën a xàmmeewee aw waxyu maanaam waxyu borom bi subhaanahu wa taala dafa am nun koy xàmmeewe waaye ala kulli xaalin Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam buy wax ci boppam sax day mel ni kuy wax ci keneen gis nga fa mu naan Seydi haza zaman buy tijji xutba bi fa min imaamillahi waxul fa min nii waxul ci man la tukkee fa min Seydina imaamillah day mel ni kuy wax ci keneen noonu la baaxoo di def démb ak tey xadiis yu ñu siiwee bari na muy waat ci ki yor nafsu Muhammad bi yadihi di wax mel ni keneen la te moom mooy wax sallallahu alayhi wa sallam ak ci yeneeni taxawaay itam ba si yoonam wi itam loolu lañ ko xàmmeewee mooy ne du wax ci boppam mel ni kuy joxoñ dara ndax buñ fàtte ne day wax li ko yàlla wax loo sunu borom subhanahu wa taala bi maana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kàddu gu wax yu lay waxee sallallahu alayhi wa sallam amma leeru wax yu jeexit yooyu noonu ñooy feeñ ci ay kàddoom ba day sàmmonteeg loolu moo tax li ñuy njëkk a layalee mbir mi maanaam lu tax muy waxee noonu sallallahu alayhi wa sallam dàq nañ ne ndax moom la wala du moom loolu xalaatu ko sax sallallahu alayhi wa sallam ku xàmmee ni alquran di waxe ni sunnay waxe xam nga ne Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam bu waxee nii rek day gën a dëggal ne moom la démb moom a tey ndax dafa am lu may tuddee xifzul asl maanaam sàmmonte gu muy sàmmonteeg cosaan li cosaanal wax yu ndax na mu ko waxee démb noonu la koy indee tey ngir mu bañ a indi runge ci taalibi bi ko gëm sallallahu alayhi wa sallam sàmmonteeg cosaan loola moo tax ma indi misaal moomu sànq mooy ne ba muy wax ca yoonu démbam dafa wax mel ni keneen lay wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wulida fi makkata ba muy méngale itam si ñaareelu paragraphe ba di wax ci boppam sallallahu alayhi wa sallam daf ne sayyidu haza zaman yati wa yuxaalifuhu ulama maanaam sangu bii la jamono dikk na boroom xam-xam yi wuuteeg moom amaana mënoon naa wax foofu ne dikk naa man
boroom xam-xam yi wuuteeg man defeew ko noonu wàllu balaaxa la day sàmmonteeg wax yooyu di ko waxee ni ko borom bi subhaanahu wa taala déeyee waaye itam dafa bokk ci li ñuy tuddee pédagogie muy infisaalu taalimi yi di teqatle diggante jëmma jeeg jàngale mi ngir ki ngay jàngal jàppali ngay wax maanaam ngay wax ak moom mel ni sa jëmm fàddu na waaye da ngay jotale leneen lu jóge feneen tey man kaa jariñ moom teqatle diggante jàngalekat bi ak la muy jàngale ngir maanaam ba gën a feeñ maanaam effacé jëmmam moom sallallahu alayhi wa sallam ngir jàngale ma mën a fës. ñetteel ba mooy sabaatul wax yi maanaam wax yu nag ñun nag xam nañ ne wala boo ku ne xam na ne wax yu du toxu du dandu du soppeeku kàddug sunu boroom la subhaanahu wa taala maa yu baddalul qawlu ladayya sallallahu alayhi wa sallam wa ma ana bi zallamin lil abid sunu boroom subhaanahu wa taala wax na ci alquranul karim ne sama kàddu du soppaku du dandu du bitarñiku sallallahu alayhi wa sallam niñ ka waxe noona la koy waxe démb buy indi jàngaleem démbam ndax xutba yi dafa dajale waxi tayam ak waxi démbam am na si ay taxawaay yoo xam ne day maasale dem dinañ si ñëw ci kanam waaye am na si ay taxawaay yoo xam ne danaan kama xaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kem ni ka yonent sallallahu alayhi wa sallam waxe daal di indi wax ja ngir bañ a jaxase ñaari wax yu yi ngir bañ itam maanaa bi jaxasoo ci ka kay dégg ba du ko mën a jariñoo na mu ko war a jariñoo sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp ci xikmaam la ak li nga xam ne moom la ko borom bi jox ndax booy woote ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala borom bi dañ la lay jox li ñuy tuddee al xikma muy ak ràññee googu moo tax muy doxalee ni sallallahu alayhi wa sallam te loolu lu ñu nangu la boo delloo ci alquran nag di nga fa fekk cosaanal loolu am na lu ñuy tuddee al iltifaat mooy ne aaya bi day wax ba ci biir mel ni ku soppi ka muy waxal te moo ne benn nit bi lay wax misaal benn lañ ca am boo demee ca suma juumu suratu yunus la kay suratu yunus mooy ba muy wax xatta iza kuntum fil fulk mooy huwa allazi yusayyirukum fil barri wal baxri xatta iza kuntum fil fulk wa jarayna bihim sallallahu alayhi wa sallam nag fii kay dégge dëggi cosaani na muy waxe sallallahu alayhi wa sallam hatta iza kuntum fil fulki wa jarayna bihim borom bi foofa dafa wax ba keroog ñu tàbbi ama ko gàttal ngir ñu mën a dégg maanaa bi rek amaana maanaab aaya beeg sababu nuzul beeg yooyu amul solo torop mu ne ba ker ñu daal di dugg ca gaal ga maanaam ngeen dugg ca gaal ga la waxe iza kuntum ngeen dugg ca gaal ga fil fulki wa jarayna bihim mu ne ñoom ñu daal di dem maanaam sujet bi changé na wa jarayna bikum lañ doon xaar waaye daf ne wa jarayna bihim maanaam muy wax ci biir wax ji dem ba ci biir soppi sujet bi mu nekkoon pluriel léeg-léeg mu def ko singulier léeg-léeg mu nekkoon singulier mu dekki def ko pluriel waaye loolu lépp ci fashaatul lisaan la ci fasha ak alquraanul karim ak balaaxa bu yéeme ba sa borom bi subhaanahu wa taala di waxe boo demee suratu baxara fekk ka fa masaluhum ka masalil lazi istawqada naaran falamma adaat ma qawlahu zahaba allahu bi nuurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun foofu da ngay dégg wax ji ba mu joxee misaal ma ñu bari lay wax maanaam mbooloo la moo xam ne da doon misaal ñooña nuñ mel ba mu leen di misaal mu ne ñooña ñu ngi mel ni allazi stawqada naaran ñu ngi mel ni kooku nga xam ne maanaam am mbooloo la mu leen di misaalee benn nit maanaam sujet bi soppeeku na ci misaal bi déglul wax jaa ngi dem mu ne kooka taal na ab taalam falamma adaat ma qawlahu la nga xam ne moo ko wër daal di leer la ma qawlahu moom gis nga lahu qawlahu moom singulier la ba tey mu ne zahaballahu bi nuurihim sujet ba soppeeku maanaam mel na ni ñu bari lay waxal léegi maanaam sànq mu ngi indi misaal moo xam ne kenn nit la nee ne allazi stawqada naara wala ma adaat ma qawlahu mu jekki ne zahaballahu bi nuurihim yàlla daal di dindi
deme leen seen leer googu maanaam nax saayal seen ak leer te moo ne benn nit la doon wax wa tarakahum bàyyi leen ñoom ñëpp fi zulumaatin maanaam bari waaye ak ñooñu ñëw na feeñ na te moo ne benn nit la doon misaal liñ doon xaar mooy bi nuurihi wa tarakahu maanaam mu demee leeram nga ci ñoom ci moom mooy kenn kooku mu doon wax wa tarakahu mu bàyyi ko fi zulumaatin waaye dafa soppi wax ji indi pluriel lu waral soppaku googu ci biir benn aaya bi ak ci biir benn misaal bi ci benn mbooloo mi ñuy wax balaaxa la ak xeetu fasha goo xam ne borom bi subhanahu wa taala da koy jëfandikoo ci alxuraan di waxee noonu ak ab yonentaam di ñu sottil kàddu googu ca naka ka borom ba waxee te soppiw si dara loolooy feeñal Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam waxinam mooy cosaanu waxinam mooy leeru waxyu sallallahu alayhi wa sallam te it dafa am ay sabab mooy ne sunu borom subhanahu wa taala dafa joxe ndigal boo seetloo ci xutba yi yamuy tudd xadiis yi yëpp day indi xadiis bi amma xadiis bi lay indi moo tax muy waxee noonu mel ni keneen lay waxal amma day julli ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam mel ni keneen lay julli waaye dafa fekk ne lu njëkk la muy julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ndigal la goo xam ne képp ku gëm dafa wàcc si yow laayab alxuraanul karim ndigal loolu ne mu valable ci maa Ibra ak Libaas Thiaw noonu la valable si yonent sallallahu alayhi wa sallam ndax ahlu bayt buñ koy wax ka moom kër ga itam ca bayt ba la bokk sa kër ga la bokk borom néeg bi ca néeg ba la bokk bu ñuy lim dañ ko cay limaale kon bu yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima moom mu nga ca biir sallallahu alayhi wa sallam te ñu digal ñu julli ci moom la moo tax du raté occasion bu julli ci leeru yonent sallallahu alayhi wa sallam moo tax day julli ci moom ñaareel ba mooy ne buntam njàngale wala tarbiyab Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam toujours bëggul di jaxase loo xam ne nii day indi runge ci pas-pasu jullit bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñaari mission la ko borom bi jox mu amoon wax yu wa yam fa maanaam dog ci gàttal tàmbaliwaat ci ab yoonam wi sallallahu alayhi wa sallam muy wax yu wii nga xam ne moo ñëw ci yoonam wi sallallahu alayhi wa sallam xutbaam yi lépp borom bee kay wax subhanahu wa taala moom muy jottali kon jàngale moomu xikma la laaj ngir ñu bañ a jaxase déggin bi nga xam ne moom la ci jullit bi mën a am ala kulli xaal moo xam ku gëm ak ku gëmul sallallahu alayhi wa sallam di sàmmonteeg loolu ci waxam loolu lañ ci mën a dégge ñun waaye amaana am na yeneen i lay yoo xam ne ñoo gën a xóot loola waaye suñu déggin àggu fa sallallahu alayhi wa sallam nag lu mu wax noonu la ndax borom bay wax ci aw làmmeñam noonu ala kulli xaal. Macha allah. Qu'est-ce que aussi tamit am na lu ñu loo xamante ni tamit ab seetlu la ba nga xamante ni bokk seetlu nañ ko si ñi nga xamante ni le plus souvent ñoom ñooy wax si turu diine ci maanaam ñoom ñooy def ay waxtaan ñooy def communication. muy à chaque fois ñu si bëri boog su ñoom dañoo seetlu ne dañuy mettre l'accent si messager bi. Parfois au détriment de son message. maanaam dañuy accentuer wu si ki ñu yónni. mais nag dañuy bàyyi de côté li ñu ko yónni. léegi nag ma bëggoon xam selon yow. lan mooy conséquence su privilégier messager bi si kaw message bi loolu lan la mën a jur. D'abord li njëkk mooy ne man si sama gis-gisu bopp dama jàpp ne waxin bi wala accentuer bu ñuy accentuer seen waxtaan ci jëmmi Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ma màggal ka wane ay mayam fa borom ba ngir yokk pas-pasu ki gëm la te dafa bokk ci xikma surtout si kuréelub Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam nga xam ne sunu borom dafa wane ay kéemaanam si loxol Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ngir ñu mën a xam gëddam ba li mu ñu jox ñu xam nuñ koy téyee sallallahu alayhi wa sallam kon loolooy xikma bi maanaam ñoom gisuma gàllankoor gu mën a am ci ñu fësal waxtaane jëmmam sallallahu alayhi wa sallam jiital ko ci sunuy mbir balaa am jàngaleem waaye benn bi warula muur beneen bi maanaam ñoom ñaar dañuy àndandoo ndax Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam màggaayam fa borom ba subhanahu wa taala ak ay njàngaleem ñoo ànda ñaari mbir la yoo xam ne mënuñoo texatloo moom sallallahu alayhi wa sallam
daf ñu tarbiya ci loola maanaam dundal ngëmal taalibe bi ngir ga li nga koy jàngal wala boog li nga koy sa ci am jàngale mu mën kaa jëfe dëgg-dëgg jëfe ga farlu sa lool faw mu xam fa mu jóge maanaam mënoo jëfe si digali Seydina Limaamu xam jàngaleem te xamoo gëddi jàngale moomu ak poids fa borom ba subhaanahu wa taala te ngir nga xam loolu faw nga xam jëmmi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam yéemu si moom lool ngir ga sa pas-pas mën a dunda ndax pas-pas dañ koy dundal te sax loolu la alxuraan feeñal fa'lam annahu laa ilaha illa allahu wastaghfir li zanbik balaa ngaa mën a jëfe maanaam jëf ji di jéggaloo ko tuub faaw nga xam ki ngay tuubal kan la ngir nga bañ a dellooti si mbir ma moo tax ñi ñaan ñun ñëpp borom bi subhaanahu wa taala yàgg ñoo sutural ak di ñu jéggal subhaanahu wa taala xam ka laata nga koy jaamu loolu xikma la waaye nag benn bi warula muur beneen bi mooy tontu ñaareelu laaj bi mooy ndax am na jeexit yu mu mën a am ci kuréel bi bu fekkee waxtaan yu ñuy waxtaane jëmmi Seydina Limaamu ak di yéemu ci ak màggaayam sallallahu alayhi wa sallam dafa dem ba muur ay jàngaleem te warul woon a mën a ne bu doon xikma rek lañ topp waaye bu amee dina jur la maam Seydina Isaa ruuhullaahi doon ragal ba muy wax naan ca xutba ba wala yaqul amantu faqat bi gayri tibaayi amri maanaam taalibi bi bu mu wax rek ne gëm naa te du topp digle yi bàyyi tere yi sallallahu alayhi wa sallam booba gis-gis baa sori xamoon na ne lu mel noonu mën naa am Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nag dafa wax ju am solo mu ne al ilmu la yanfa'u illa ma al iman wa taqwa wal amalu bi mu ne xam-xam du jariñ ndere bu dafa ànd ak ngëm maanaam pas-pas bu dëgër bu ñu dundal ak di ko feddali di ko dundal saa su ne waaye itam ànd ak ragal yàlla maanaam di mottandiku li ngay def di si sóoraale liñ la digal ak lañ la tere ak itam di ko jëfe mu feeñ ci yow benn bu ci dem bàyyi morom ma jur njaaxum mooy loolu maanaam ngëm bu àndul ak xam-xam li muy jur toujours mooy fanatisme gi ñuy gis maanaam di xaabaabal ak di ëppal ci sa ngëm si loo xam ne teguwul ci ay nas yu leer maanaam ci ay texte xam-xam itam bu àndul ak jëfe li muy indi mooy ak bàyyandiku pas-pas buy raaf di wàññeeku comme niñ ko gisee léeg-léeg si sunu maas ki rek léeg-léeg nga amee ngëm goo xam ne da ngay seetlu ne sak ñàkk jëfe dina la jural pas-pas bay raaf ngay gis ni muy wàññeekoo muy doon yëg-yëg bu metti boo xam ne danga koy gis si sunuy ndaw ala kulli xaalin du lu mën a neex kenn waaye itam jëf joo xam ne àndul ak ragal yàlla muy indi ëppal gi ngay gis maanaam nga nekk ci biir diine ba pare di def loo xam ne képp ku ko xool ngàññak maanaam yow ci keppaaru diine nga ne waaye la ngay jëfe am teexa nga sa loolu jëf ju àndul ak ragal yàlla kay indi ala kulli xaalin Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jëmmam ak màggaayam fa borom ba mbir la waaye itam am jàngaleem sallallahu alayhi wa sallam mbir la xam ka nag balaa nga koy jaamu moo la mën a may nga am gis-gis bu leer ci mbir mi noo koy defee ak gëdd bi nga ko war a jox sallallahu alayhi wa sallam. macha allah bon léegi peut-être li may laaj foofu noonu mooy selon yow lan moo gën a am solo si diggante ñaar yooyu. ñaari di waxtaane jëmmëb yeneen bu tedd bi alayhi salaam ak bokk di waxtaane ay jàngaleem ngir nit ñi mën see defaroo ngir soppi seeni doxalin. ñaar yooyu nag man sama wàllu boppa mënuma wax ne bii moo ëpp njariñ bii waaye ala kulli xaal li ma jàpp mooy ne ñaar la yoo xam ne benn mënu la dem bàyyi moroomam maanaam ñaar la yuy demandoo yoo xam ne dañuy ànd ala kulli xaalil ngir ga pas-pasab jullit bi mën di dund saa su ne ak di yokku waaye itam ngir ga ay jëfam mën a dëppook sunna Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ba mu doon jëf ju ñu gërëm waaye li am solo ñu jar see duut baaraam mooy ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dafa am ay melokaan yoo xam ne daf ka farataal sax laay wax maanaam daf ne waajib la ala kulli cheikhin mu ngi ci xutbaam mu daal di indi ay mbir ngir tënk ka rek mën nga kaa càmbar xool ne ñeenti mbir la maanaam li nga xam ne dafa war si bépp sëriñ buy wax ñu di la déglu ala kulli xaal
mooy ne li njëkk li ngay wax nga xam njariñ la maanaam la sa ëpp njariñ tey jariñe nga di ko wax maanaam xam-xam yaatu na am na sa loo xam ne du jariñ téye ko la say jariñ wax ka nit ñi jariñoo ko waaye itam nga xam waxtu wa nga koy waxe muy ñaareel ba maanaam nga xam ban waxtu nga war a wax nangam ak ban waxtu nga warula wax nangam manoo fekk ñu mel ni Libaas Caw sàggan si seen diine nga di leen waxtaanal waxtaani àjjana ak nañu fay béeleeg Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam muccal gu mu ñu muccal baata ñuy dem di leen gën a dëgëral ci seen ak bàyyeekook seen ak bàyyandaku loolu du xikma maanaam nga xam lii jariñ ak jamono ba muy jariñe nga waxee ka fa waaye itam nga xam ka muy jariñ ak ka mu dul jariñ daan nga fekk jotaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñaari nit laaj boo xam ne dafa niroo maanaam kenn ñëw laaj te benn laaj keneen ñëw laaj bu ni mel la mu tontu ko njëkk ka du bokk ak la mu tontu ki si topp ngir nattagu mu natta taalibe ba xam ne wax ji moo koy jariñ mu wax ka kële wax ji moo koy jariñ mu wax ka waaye boo foogee ne lii jariñ Maa Ibra mooy jariñ Libaas juum nga léeg-léeg nga wax benn wax Maa Ibra jariñu si Libaas Caw sànkoo ca gën see bàyyi na ko te loolu waajib la si sëriñ bi kon nag sëriñ yombul ku koy woote woo rek da nga xamul amaana ba li Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam wax ci ay xutbaam jëm ci ñoom muy ñiy wax ñu di leen déglu wala mbooloo di leen topp mu ne itam sallallahu alayhi wa sallam njariñ li nga xam ne moom la war a mën a jariñ nit ki sëriñ bi moo koy segg maanaam mooy xam wax ci kan lay jariñ ak kan la dul jariñ mu wax ka muy jariñ bàyyi keneen ka wala mu wax keneen ka leneen la nga xam ne moo ko nar a jariñ ñeenteel ba mooy naka la koy waxe naka la koy waxe bi lutfin wa xikmatin mu wax ka nag si anam goo xam ne dafa leer nañ jariñ ka te doon loo xam ne xikma la maanaam dafa am ak ràññee gu mu si amee moom sëriñ bi wax kon si tënk rek amu ci benn bu mën a dem bàyyi morom maanaam wax ci màggaayu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ay kaawteefam borom bi teral gi mu ko teral ak sañ-sañam fa borom ba loolu ci liy dundal pas-pasab laayeen bi la bokk waaye itam moo ko war a mën a may mu gëstu kii nga xam ne moom la bëgg lool soppaka lan la digle ngir ga mu mën a xam gëddi jëfe ka sallallahu alayhi wa sallam te looloo lay dëppale ngërëmam ndax bëgg ka rek du la muccal faw nga jëfe am njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam jëfe googu nag mooy tax ba nga taxoo ngërëmam sallallahu alayhi wa sallam taxoo ngërëmam borom ndigal yi nga xam ne ñoo nekk ci kuréel bi yëpp ala kulli xaalin waaw parce que ci domaine boobu ba léegi sama laaj mooy doon foofu tey par exemple tey gis nañ ñu bëri ci kuréel bi ay nit yi nga xamante ni tey ngir junuñu lool ci kan mooy sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag lu jëm ci ay jàngaleem bon néew na lu ñu sa xam bu fekkee sax xam nañu si dara léegi d'une certaine manière est-ce que mën nañu jël responsabilité bi ñu attribuer que ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax di waar nit ñi ak waxtaan ak ñoom bu fekkee waaw naka lañ mën a def pour remédier ci loolu waaw ndax responsabilité bi maanaam am nañ ci responsabilité loolu moom mënula ñàkk ala kulli xaal waaye nañu ci amee responsabilité amaana dafa sut man ak yow ak keneen ko mu mën a doon ni mu ci amee responsabilité ndax ñun ñëpp ci am responsabilité képp koo xam ne kàddug Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam dégg nga ka mbaa nga jàng ka bu ak yàqu-yàqu amee ci ni ñuy jëfee am jàngaleem am nga ci part de responsabilité sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay wax yu mu wax dafa ne boo demee ci xutba juróomeel ba dama ko nosee sax ngir mu mën a leer wa aydan yaa qaari'u sa jiixitalu xutba bala mu ne balligh haza li xadaraatil muslimina wal muslimaat jami'an mu ne yow aji jàng ji na nga jotale kàddu yi ci jotaay yi mbooleem jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen ñi waxaat na ko feneen sax muy xutba ñetteel ba te jeexit ba tey wa iza jaa haazal kitaabu ilaykum fa waajibun la wax mu ne bu téere bi dikkee ci yéen farata la lu war la ci yéen bi maanaam bu manqué ci yéen rek bàkkaar du gën mu ne fa waajibun alaykum an taqduru qiraatahu baynakum wa baynal muslimina allazina yakununa hunaka yaakaar naa noonu la ko waxee mais ala kulli xaalin mu ngi feeñal foofu ne farata la si yéen ngeen jotale kàddu gi ci fépp fu ngeen mën a toog te jullit jotaayoo fa kon
ñi nga xam ne ay sëriñ lañ ak ñiy jàng ci seen keppaar ak taalibe yi mel ni man ak ñun ñëpp responsabilité si ñun ku si nekk nag am nga sa degré de responsabilité ngir jotal jàngaleem Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ba ñëpp mën kaa jëfe na mu ko jàngale. ñii seen responsabilité mu ngi yam si di ko jëfe ngir ñeneen ñi di tegtaloo si ñoom di roy ñii ñu sas leen ñu gëstu ngir mën kaa wax jàllale ka ñii nag ñu jox leen ndigal ngir ñu koy jàllale képp ku mën a ñëw moo xam gëmoo woon dugg moo xam nga gëm bëgg dëgëral sa mbir ay tolluwaay yu bokkul la kii taalibe la amaana kii ab muxaddam la amaana kii ci njaboot gi la bokk am ndigal ñooñu ñëpp seeni responsabilité mënu la bokk waaye ku mu si manti doon am nga responsabilité bu yàqu-yàqu amee ndax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam képp ku jàng ab xutbaam nee ne war na si yow nga jotale ko te ab xutbaam mooy ay jàngaleem sallallahu alayhi wa sallam ala kulli xaalin kon responsabilité bi ñun ñëpp la raax waaw bàyyiwul kenn. macha allah ok bon si li ñuy jàll peut-être mooy. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam kan moo nekkoon sa véritable cible. message am fondamentalement ci kan la ko doon adressé. dama naan ñëpp ndax sallallahu alayhi wa sallam ci wooteem daf ne yaa mahsharal insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum léeg-léeg may am ku may waxtaanal sax yàggul dara di ko wax ne niñ amee xutba ñun ñi kitaabu irshaad ibaadillahi ila sawaab min xutabi sayyidina imaamillahi amaana ba buñ demoon ci alamu jinn maanaam jinne yi am nañ seeni xutba ñoom it ala kulli haal waaye loolu njorta la rek ngir ñu mën a xam ne Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ni ko yàlla yónnee si nit ñi noonu la ko yónnee ci jinne yi kàddoom message am ci mbooleem alam bi la jëm sallallahu alayhi wa sallam képp kuy mbindeef Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam yow lay waxal ndax moom mooy sangub nit ñi mooy sangub jinne yi waaye it mooy sangub malaaka yi nga xam ne duñ def bàkkaar waaye mbooleem li muy wax day jariñ sallallahu alayhi wa sallam ak ku mu mën a doon nag kon ci ñëpp la jëm ala kulli xaalin waaw sallallahu alayhi wa sallam waaw Baye Muxtaar Lo sax ci gàttal mu ngi wax dama ko nose woon mu ngi wax sallallahu alayhi wa sallam ne ba mu taxawee di woote mooy waxam jooju sànq ndax foofu lañ ko jëlee léeg-léeg tegtal yi day baax ngir ki gëmul bu déggee xam fan la koy fekk yaa maxsharal insi wal jinni boo demee téere Baye Muxtaar Lo Bushral Muhibbin ba mu ne faqaama yadu saqalayni sala si teg waxam jooju mooy ne yaa maxsharal insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum ajibu daayallahi moo ko jiitu sallallahu alayhi wa sallam kon loolu wax la ju wér gu am cëslaay am delluwaay mooy ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam nit ak jinne la woo waaw ala kulli xaal. macha allah bon donc bu ñu xoolee laaj yi nga xam ne moom lañ taftale ak tontu yi nga xam ne moom nga si teg. sama xel dafay am ci lu mu dem loo xam te ni bon sama tolluwaay la wala sama gis-gis la xaw ma nag ndax ak réer mu ngi ci am déet waaye damay faral di wax ne. ginnaaw ba Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam message universel la comme ni nga ko waxee. yàlla ko yónni ci nit ak jinne te da ngay dégg itam léeg-léeg borom xam-xam yi naan la yonent bi sam doon na wax ne borom xam-xam yi ñoo ko doon na. donc on peut dire automatiquement que ñi doon wax boobu ba léegi muy ñi yor kàddug diine di waxtaan ak nit ñi et tout ça donc ñoo ko fi doon na ñoo ko fi nekkal tey. donc bu fekkee da nga doon koo xamante ni un message universel la. bon si sama njort yow it sa communication dafa war nekk une communication universelle. donc communication warul nekk lu ñuy tëj ci ab dëkk wala si ab koñ mais saa boo waxee rek yaakaar naa ne sa communication nit ki peu importe pas-pasam sax même bu nekkul ku gëm yàlla sax pour man yi njëriñ yi yonneen bu tedd bi alsam amee woon ba koy jàngal humanité bi yëpp war nañ ko mën a dégg si nga ne moo ko doon bay wax ci kàddoom doon na ko tey kon nag ab gis-gis la rek xaw ma moo di sax moo wér léegi ki nga xamante ne tey bëgg na intéressé wu si li nga xam ne mooy message yu yeneen bi en licence mooy li ko yàlla yónni te bëggula wéeru ci ay diw nee na ma wala di foree xam-xam ci mbedd mek yooyu fan la mën a dem pour ressourcer wu pour jot message bu authentique bu Seydina Limaamu sallam dañ jàngale ok sallallahu alayhi wa sallam question bu am solo la ndax itam nekk nañ si jamono boo xam ne comme li ma waxoon sànq rek tegtalu dafa doon lu jafe ndax du ñëpp a wóor léeg-léeg nit gëlëm waaye si bëti nit ñi ak seeni nattukaay mu doon ki nga xam ne moom la ñuy yaakaar
ku tegtalu woon ci waaju gëlëm da ngay mujjëleere mbir ci waxam moo tax ki ñuy jox mbir mi njàccaar la war a doon sallallahu alayhi wa sallam muy yoneen sallallahu alayhi wa sallam muy gis lépp moo tax bàyyi libaas ña nekk am tumbi sallallahu alayhi wa sallam mu wommat ñu waxinam nag dafa maasale ñëpp moo tax léeg-léeg boo demee ci xutba yi sax alaa may tontu laaj bi danga fay fekk façon waxinam mu jëmale ko ci différentes couches population bi yëpp maanaam mboolem mbindeef yi nga xam ne wax ji jëm na ci ñoom sallallahu alayhi wa sallam mel na ni ku détaillé ku si nekk ndax boo demee ci xutba benneel ba di nga fa fekk lu tolloog juróom-ñetti tur wala ay lafz maanaam ay kàddu ay baat yoo xam ne jëfandikoo na bu nekk jëm ci benn catégorie wu nit njëkk naa wax mboolem taalibe yi loolu dama ko bëgg sof si tontu bi weesu rek mooy ne waxam dafa universel sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul kenn mboolem taalibe yi sallallahu alayhi wa sallam wax na wal mu'minuun way gëm yi sallallahu alayhi wa sallam ndax itam nekk way gëm taxul nga bokk ci taalibeem ñun dañ jàpp ne mbooleem l'islam bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njaboote alayhi salaatu wasalaam ba si ñoo xam ne dañ ko gëm démb te amaana ba xàmmee guñ ko tey sallallahu alayhi wa sallam mu wax rijaal góor ñi nisaa jigéen ñi mag moo xam góor la wala jigéen wax ndaw moo xam góor la wala jigéen sallallahu alayhi wa sallam wax saaba samay saaba moo xam bu góor bu jigéen ba ñaareelu xutba bi mu indi soppe yeeg xarit yi aqibaa wal axillaa jigéeni muñkat yi jagleel na leen ay wax góori muñkat yi jagleel na leen ay wax niki noonu itam jigéenu xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa nisaa ummatu Muhammad gis nga ko fa entre parenthèses sax di nga fa gis benn jagle boo xam ne amaana ba ku ne bëgg na ko waaye moom la ko may moom tafsir Abdoulaye Diallo ba mu waxee axibaa u axillaahu daf si teg itam ne talaamisam la maanaam da ko booleel ñetti baat yoo xam ne moom la ko askanale mooy ne soppel ab xarit la waaye ab taalibe la itam maanaam am na si ñoo xam ne ñi mel ni moom ka tafsir Abdoulaye Diallo la wax ñëpp ñi mel ni moom jagleel na leen martaba yooyu noonu maanaam dinay wax ak nit ñi bu ne jigéen góor mag ndaw loolu nit la léeg-léeg mu wax itam ak martaba loolu lépp si tarbiya la maanaam léeg-léeg nga wax ak maa Ibra léeg-léeg nga wax ak Libaas Thiaw waaye léeg-léeg ngay wax ak ñoo xam ne seen tolluwaay nangam la maanaam ñu ngi ci maqaamum tuub lii laay wax ak ñoom ñii ñu ngi ci maqaamum maqabba lii laay wax ak ñoom du bokk nag sallallahu alayhi wa sallam waaye ngir ñëw si li nga laaj rek képp koo xam ne bëgg ngaa tegtaloo lu woo ci mbiram seen Limaam alayhi salaatu wasalaam jiitalal li mu jiital muy téere bi alquraanul karim ndax mooy cëslaay li njëkk ci képp kuy tegtalu jëm ci seen Limaam alayhi salaatu wasalaam ndax jikkoom mooy alquraan sallallahu alayhi wa sallam te joxe na nasiixa jëm ci téere bi mooy nga di ko jàngaa ko durus di jëfe la nekk sa biir sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxee ca xutbaam ya ginnaaw alquraanul karim itam ay waxam maanaam waxi démbam ak waxi tayam xam nañ ne daje nañ ci biir xutba yi muy kitaabu irshaadi ibadillahi ila sawaab min xotabi seydina imaamillahi góor ga cheikh al imam Muhammadu Saghir al Yëmbali taxawal ka ci ndigalal xalifa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla fay ka yu baree te gëm nañ ne noonu sax lay demee ala kulli xaal naagu ñu ci nag waaye ala kulli xaal gëm nañ ka kon yooyu ñooy delluwaay yi njëkk alquraanul karim ak kàddoom sallallahu alayhi wa sallam ñun ñu xam ay xutbaam yi leneen sax amaana saxiix Buxaari wala yooyu nga xam ne xam nañ ka musnad yeeg yeneen ak yeneen naam waaye nag képp ku si dugg na fekk sam njàng bënn man dama jàpp ne képp kuy xuus ci yooyu wala di ko jëfandikoo bu sam njàng bënnul amaana ba la nga say jariñoo dina xaw a néew tuuti ndax dafa am lu fi dox diggante njàngaleem démbam ak tayam ba tax mu feeñaat sax nag dafa am ay suppaku ay boroomi xam-xam yu indi seeni gis-gisi bopp amaana ngàññuñu kenn waaye ay wuutee ki coow am si ay masala yu bari ba tax ba amaana na nga war a mën a jëfandikoo téere yooyu boo amul yenn tolluwaay yi doo ko man waaye lii mu ñu nandal muy xutbaam yi sallallahu alayhi wa sallam dafa leer te doy ci ñun ndax kàddu yi démbam ak tayam la boole sallallahu alayhi wa sallam
kon ñaareelu tegtaloo ngi noonu. waaye itam ñi nga xam ne ñooy borom ndigal yi ci kuréel bi rawatina ñi bokk ci njabootam te am ndigal loolu ndax ñoo gën a jege rootukaay ba dinañ joxe wirda te ñoo ko wuutu ci digleeg tere te gis nañ seeni melokaan ñoom ñëpp ñu doon ñu maandu wér ci seen ngëm te itam di ko jëfe ñu wóolu leen ci sunu lépp. yàlla na yàlla sama borom ba sàmm leen. delluwaay boobu moo ñetteel ba nga door see mën a teg nag téere diine ji si sama gis-gisu boppa ndax téere diine ji mënoo kaa sànjaafu noonu rek te amoo wéeruwaay bu dëgër woo xam ne boo gagee di nga dem ne kooka fii lan moo may gàgganti mu daal di lay leeral ci mbir mi. kon ñooñu am ndigal ci kuréel bi dañuy jiitu ci say tegtal si sa bépp gëstu nag boo si amee ab gag nga dellu ca ñoom ngir ñu mën la kaa leeral nga gàgganti ko. cadre bi nga xam ne nag moom mooy mën a yëwanal loolu mooy la góor ga Baye Libaas Ñaŋ wax rek ne ku xemmem dana ñooñ yàlla da ngay déglu woote ba. defe naa nga am yar la wax wala nga am xel te am teggin di toog ak ña koy tippe maanaam da ngay njëkk a xellu maanaam di bàyyi xel lu baree bari si sa bopp nag maanaam di lëj mboot say ayib yow ak di ko bàyyi xel di tegtaloo jàngale seen Alimaam alayhi salaatu wasalaam waaye di wéttalikoo ñoo xam ne boo royee ci ñoom mu jariñ la ala kulli xaaleen. waaw loolu nag mooy amaana li ñuy digal sunu bopp di ko digal mboolem koo xam ne yaa ngi bëgg a tegtaloo lu wér ngir àgg ci ngërëmal seen Alimaam alayhi salaatu wasalaam ala kulli xaal. Cheikh Libaas ne dafa wax ba tey sang ba tëdd bi alayhi salaam ne ko mbooleem sëriñ si raw na leen ci waare tere ka digle que lii la njool mi doore kon lii sang bu tëdd bi alayhi salaam daa joxe si ay digle ak tere kenn mënu kaa natta ba nee nañu sax daan na wax ne bu ngeen gisee ku ma dàq digle wala mu dàq ma tere na ngeen ma bàyyi te ngeen dem ca kooka pour wane ne kon ay digle ma ki tereem waaw du jeex waaye lan nga yaakaar ne si jàngale yooyu yëpp mooy jàngale faaru Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. tawxiid mënula génn kennal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ñi ko jiitu woon moom lañ jàngale ba dem moom itam sallallahu alayhi wa sallam bi mu feeñee génnul loolu mooy la ilaha illallahu maanaawam ak naka la ko nit ki mën a dunde ba ak muccam doon loo xam ne yaqin lay doon ci moom te am nañu ko amoon saaba yi démbam am na si ñu lim ñoo xam ne dañ leen dig aljana maanaam aljana dafa leer ci ñoom ba pare ci yoonam wi mën nañoo gëm loolu sallallahu alayhi wa sallam waaye am na ci tegtal waaye bañ a guddal kii bi ma ne nag tawxiid mooy xolab waxam sallallahu alayhi wa sallam ndax ba mu ne sallallahu alayhi wa sallam waxam joo xam ne amaana ba dañ koy romba ka rombaat waaye maana ba dafa sori lool ndax ba mu fii sax indi na waxi démbam waaye waxul kama xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam wala lu mel noonu daka boole waale ci biiri waxam wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin loolu alxuraan la mu boole ba tey wa'budullaha waxlisu ibadatahu wala ta'manu makrallah wax yu wéy dem ba léegi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñun loolu lañ gëm ci leeru wax yu lay waxe mu ne ngeen jaamu yàlla te ngeen sellal jaamu ga te itam bu leen naagu ci pexem borom bi subhanahu wa taala waxul kama xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw rek wéyal wax ja kon xanaa lii tamit tegtal la ci ne mooma démb mooma tey fala ya'manu makrallah wala ya'manu makrallah illa al xawmul qaasirun sallallahu alayhi wa sallam mu ne te bu leen naagu ci pexem borom bi naaguwul ci pexem borom bi ndere bu ka nga xam ne dafa nar a perte ku texeeti mu feeñal foofu maqaamu xawf ak raja maanaam yaakaar ak ragal ndax sellal gi ngay sellal sa diine di si gis kudul di si gis rek borom bi subhanahu wa taala jubluwoo si lu dul ngërëmam dafa war a ànd ak nga xam ne borom boobu subhanahu wa taala da koy soob mu nangul la mu soob ko mu delloo la say jëf amaana dina amulay ndax moom du tooñ kenn subhanahu wa taala waaye xam gi nga xam ne loolu ci ay melokaanam la bokk subhanahu wa taala mooy tax ba da ngay nekk ci diggante yaakaar mu nangul la gërëm la fay la ak ragal tiit mu delloo la say jëf neenal la subhanahu wa taala
mu lay fàttali alquranul karim ba maam Ibrahima naan inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ard xanifan ndax dafa am lu jiitu loola mu ne ni ki man de maa ngi jubale sama kanam ci borom bi subhanahu wa taala kese damay bañ sax wax kese waaye ala kulli xaal si jàngalem Seydi Maam Libaas yàlla yàggal ka fi mu ngi fàttali toujours ne yàlla kenn du ko rekku kenn du ko wax lu maanaam si ginnaawam kenn du teg baat yu mel noonu waaye yàlla càppaa cooli subhanahu wa taala la teg bëtam mu ne duma ko mooy jeex tak ci moom xanifan loolu mooy yaakaar ak ragal maanaam jël borom bi subhanahu wa taala teg sa kanam doo gestu doo xool feneen mooy tawxiid bi Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam jàngale maanaam say mboole mi jëf yàlla nga ciy sóor lépp looy def borom bi subhanahu wa taala nga ciy sóoraale te itam loolu moom la laayeen bi xippee fi nga juddoo ñu lay tudd ba ñu jamono buñ lay tudd kàddug laa ilaha illallah la ñuy yëkki bi maanaam da nga xippi rek sunu borom ne dara sa kanam al kawnu kulluhu zulma fa innama anaaruhu zuhurul xaq fiihi ibnu Ataa'illahi dafa wax ne addina bi yëpp wala boog addina ak li ko wër yëpp lëndëm la li koy leeral mooy feeñu borom bi subhanahu wa taala ci sa kanam maanaam jamono bi nga xësee teg borom bi subhanahu wa taala sa kanam rek jeexal nga ci xuus mbeddi tawxiid wala yoonu tawxiid sang bi sallallahu alayhi wa sallam nag xutbaam bi ndax loolu itam lu am solo la mooy ne si biir xutba bi waxuma sax message bi rek ndax bu ma nee message phare bi day mel ni dama génnee lenn rek ci biir xutba bi waaye daanaka xutba bi yëpp boo ko càmbaree tawxiid tarbiyab tawxiid lay génne maanaam jële la ci tawxiid ba gën a suufe yóbbu la ci tawxiid ya gën a kawe sallallahu alayhi wa sallam boo delloo ci borom sulamul usul di xaafisul xakami mu ngay wax ne al ilmu wal yaqiinu wal qabul wal inqiyaadu fadri ma aqul wa sidqu wal ixlaasu wal maxabba wa faxaka allahu lima ahabba si bayit yu gàtta yooyu rek bi tënk mu si feeñal charte yi surut yi nga xam ne muy charte mboolem charte yi nga xam ne ñoo tënk tawxiid boo delloo ci biir xutba bi foo taxaw gis ka fa sallallahu alayhi wa sallam amaana boo gisoon tey jii ku bind téere boo xam ne da si chara maanaam da si leeral ak di faram-fàcce xutba yi kay gis ci internet beeg yu mel noonu waaye ala kulli haal du ñàkk nga gis ci ku feeñal ne Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam jàngale na mbooleem sharti tawxiid yi ba boole ci yoo xam ne benn borom xam-xam masu kaa tudd sallallahu alayhi wa sallam ma jël ci yenn rek ngir wane ne xutba bi message la bu leer buy jàngale tawxiid ba mu ne wan nasiixatu li kitaabihi an taqra'ahu wa tatluwahu ba fa mu jeexe mu ngi lay tàggat yow taalibeb laayeen bi ci xam-xam al ilm la góor gi njëkk a wax wal yaqiin door a ñëw xam-xam boobu mooy li njëkk ci lii mën a tax nga xam maanaam la ilaha illallah maanaam wax ka rek du doy xam bi dafay jiitu mu teg sa al yaqiin déglul Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam wajtanibu an qiilin wa qaala ba muy wax loola ba fopp wax ca jeexe na ngeen moytandiku neef nañ ak nee nañ bari yaana li ñuy wax ak li ñuy dégg du dëppoog li am mu ngi dawloo taalibeb laayeen bi mbooleem lu safaanoog yaqiin maanaam lu wóor da lay tàggat si nga jàpp ci lu wóor sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ ko jàppe bu ma limoon yëpp sallallahu alayhi wa sallam andi na ci ay mbir al qabul al inqiyaad muy as sidq bu mu si manti doon sallallahu alayhi wa sallam andi na ci ay misaal yuy jàngale charte yooyu noonu ngir ga taalibe bi àgg ci maxaama yi gën a kawe ci tawxiid kon kooku am jàngaleem loo ci seppi rek tawxiid la sallallahu alayhi wa sallam waaw macha allah salaam daanaka lii moom mooy sama laaj bi mujj muy ban message ngay adressé képp koo xamante ne mu ngi aspiré nekk véritable taalibe Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam surtout si contexte bi nga xam ne fi la ñu nekk si jamono ji ala kulli haal bu fekkee sañ nañoo wax rek
loo xam ne amaana jàpp nañ ne mën naa jëriñ keneen ala kulli haal ñu waxe ko noonu rek waajaloon naa sax nas si xutba bi boo xam ne moom laay wax ndax mooy kàddug Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam te moo gën a matale suñu kos waaye ma denc ko ngir tëjee ko ibbi rek damay wax Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam dafa am lu mu wax ci biir xutba yi loo xam ne buñ ko bàyyee xel bokk na si li ñu gën a mën a jëriñ si sunu dund man boog bu ma ko nattee sama bopp dama koy gis. dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ci ñaareelu xutbaam baamu ñaari baat ci anam gu yéeme deful loolu ci beneen baat wala ci beneen façon waxin ci biir xutba bi lu dul ci ñaar yooyu muy azurukum ak anzurukum maa ngi leen di nemmeeku ak maa ngi leen di seet maanaam maa ngi leen di ziyaar ak maa ngi leen di xool anzurukum maa ngi leen di xool maa ngi sëpp sama gis ci yéen azurukum maa ngi leen di nemmeeku maa ngi leen di ziyaar sallallahu alayhi wa sallam am na sax fu mu demee ba ne xaqa ziyaarati yaakaar naa waaw azurukum xaqa ziyaarati sallallahu alayhi wa sallam moo baax sallallahu alayhi wa sallam loolu laayeen bi nga xam ne toujours mu ngi ut ngërëmal Seydina Limaam alayhi salaatu wa salaam da ko war a wéttalikoo ngir xam ne bépp tolluwaay bu mu amee moo xam mu suufe la wala mu kawe la sanga baa ngi sëpp xoolam di ko gis bépp taxawaay bu mu am moo xam bu kawe la wala bu suufe la sanga baa ngi koy nemmeeku ci taxawaay boobu sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy xadarab borom bi subhaanahu wa taala maanaam teew ci keppaaru borom bi doo ko sori da ngay yëg teewaayu Seydina Limaam alayhi salaatu wa salaam ca ba nga xëyee di liggéeyi ba ba ngay wàcca moo xam da ngay gontu ji ba ba ngay ñibbi si sa kër ba ngay tàmbali waxtu juróom yi suba ba keroog ngay wirda timis geewe daal di tëdd Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam génnul ci sa dara taalibi bu bàyyi xel loolu rek lu bari dina ubbeeku ci sa kanam amma yërmande borom bi subhaanahu wa taala kay waaye itam tiit ka ak di bàyyi xel ndawam loolu sallallahu alayhi wa sallam gi mu la bàyyee boole la ak moom mu di la xool ak di la nemmeeku ji mboolem tolluwaay te loolu dañuy delloo rek ci ñeenti laaj yoo xam ne man bokk na si li ma yee si sama yoon wala bokk laa ko li xaal si li ma jàpp ne mooy sama yoon jëm ci Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam mooy la góor ga Ibnu Ataa'illahi doon wax ne naka si teggin sax waxul ak nit maanaam pour bañ ne jugement amul maanaam attew ñu kenn sunu bopp doy nañu sunuy ay bi bopp doy nañu waaye xol yi la ñuy waxal daf ne kayfa yushriqu qalbun suwarul akwaani muntabi'atun fi mir'atihi ana naka lay fecc ko jëm ci borom bi subhaanahu wa taala xol bi nga xam ne addinaa ka feese bëggi addinaa ka feese sol yére yu rafet ñu tagg kaa ka feese waxtaan wu neex nit ñi bëgg moo ko feese bëgg mbooloo moo ko feese bëgg ñu ne moo fi ëpp fulla moo ko feese kooku nan la ab xolam di feccee koo jëm ci borom bi te mbiri àddina rek ñoo fees ab xolam laaj la mu ne am kayfa yarxalu ilallahi wa huwa mukabbalun bi shahawaati xol booba itam naka lay yéege jëm fa borom ba subhaanahu wa taala te mu ngi nuur ay bànneexam jéng ka ba fuñ ko xëcc mu ànd ak moom dem am kayfa yatmaw an yadxula xadaratillah wa huwa lam yatatahhar min janabaati xafalaati naka la mën a yaakaaree teew ci keppaaru boroomam maanaam yëg teewaayu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam te doo si ànd ak kersa maanaam fàttaliku ne Seydina Limaam alayhi salaam mu ngi lay xool te kersa du la roofu loolu boo ko bëggee da ngay fexe sàmmonteeg sab xol ba di tuub mbooleem li ñuy tuddee xafla mooy ñàkk a teewlu nag mu ngi feeñ ci jamono ba ngay nuur ci bàkkaar dootoo fàttaliku borom bi jamono ba ngay tooñ sa bopp dootoo fàttaliku borom bi jamono ba ngay tooñ sa morom loolu lépp mooy nuur ci bàkkaar rek ala kulli haal kon fàttaliku Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam borom bi nga xam ne moo ko yónni subhaanahu wa taala am nañu yàlla nangul barke Maam Baay Laay mu teddam alayhi salaam xalaat leen te kersa du roofu sab xol tàggat sa bopp moo ko mën a jur maanaam soxor ci sa bopp lool daal di farlu nag ci li nga xam ne moom lañ farataal sa kaw
laaj bu mujj ba nag xaw naa xóot waaye ala kulli xaal nañ ko mën a dégg ndax taalibey Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam lañ jàppee suñu bopp yàlla nañu ko yàlla nangul mu ne am kayfa yarju an yafhama daqaa'iq al asrar wa huwa lam yatub min hafawaati mu ne naka nga yaakaaree sab xol mën a dégg secret yi gën a xóot te borom bi di ko wax ndax borom baa ngi wax jamono bu ne ka kay dégg nag la ñuy laaj secret yooyu noonu borom bi di dégtale ndax léeg-léeg ñu ne martaba sax wala boog maqaama borom bi dina ko dogal ci nit mu ñëw fekk nit ka nekk ci leneen lu wuute ngërëmam maqaama bu du dellu ca borom ba dañuy xool keneen ku teewlu jamono boobu ñu jox ka keneen kuy déglu maanaam wax ñëw maa Ibrahima ngi déglu man dégluwuma te man lañ ko wàcceel jamono bañ koy wàccee fekk na maa ngi si samay bëggi boppa déggumu mbir ma ndax sama xol fatt na ba mënula dégg secret yooyu maa Ibrahima xolam ubbeeku na ba mën na kaa dégg secret ba daal di ñëw ci moom martaba ba jaare foofa yéege ko ci daraja yu kawe kon ñeenti laaj yooyu ku saxoo di ko laaj sa boppa boole kaak yëg ne foo tollu ak melokaan woo mën a àndal Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam yaa ngi ci biir keppaaram mu ngi lay xool mu ngi lay nemmeeku amaana di nga bàyyi xel lu wari ala kulli xaalin yàlla ñu ko yàlla defal barke Maam Baay Laay mu teddam alayhi salaam. amiin allahumma amiin macha allah kaddu yi am na solo lool te jëriñu leen ci lool ndax mel na ni ànd nañu revisiter waat suñu pas-pas ci sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam ni aussi dégg nañ fi ay orientation yoo xamante ne kenn ku si nekk war na see mën a jaara pour def introspection xoolaat boppam surtout ci digganteem ak sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam kàddu yi moom doyaluñu si ndax sang bi moo ko mi ngi koy wax si début bi rek géej la nga xamante ne alayhi salaatu wasalaam du jeex moo tax mun ci toogoon di ci wax fi ba suba maanaam bunt bu ñu génn rek mën nañoo dem ca beneen te duñu fi jóge ma ko mais que moo tax dañuy ñaan suñu borom ba rek mu barkeel kàddu yi ci barkeel sang ba alayhi salaatu wasalaam te fayal ñu la dolli la sàmm dolli la aar dolli la yiir te barkeel mboo dem say mbir ci barkeel sang bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam xam naa ñu bàyyi la rek nga wax mot de la fin bi te tàgguwaale ñi xam na ñoo leen seetaan macha allah bon ñu tëjee ko ñaan rek ñaan borom bi subhaanahu wa taala nangul ñu sunu mbir te itam def ko muy yiw njël mboolem ñi fi teew di la jàppale ci liggéey bi sa gaay yi ak ñun ñëpp ala kulli xaalin ñu bokk ka sunu borom ba boole ko si sunuy jëf yi nga xam ne moom la ñuy muccale ala kulli xaalin ñu ngi koy yaakaar di ko ñaan subhaanahu wa taala di julli si Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ëllëg te sunu soppe sallallahu alayhi wa sallam ñu saxal ko si sunuy xol nag yàlla nañu wuyuwoo loola ci taxawaay ak ci melokaan tey fàttali rek képp koo xam ne fàttali dina jariñ kàddug Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ngir teggee ka mu wax ju am solo ala kulli xaalin moom la ñuy tëjee ndax sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñuy ziyaar la mu tuddee xaqa ziyaarati muy dëggi-dëggi nemmeeku dafa wax ne wa azurukum fi taatikum maa ngi leeni nemmeeku sallallahu alayhi wa sallam ci seen ak góorgóorlu di toppe sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa raayatikum mooy ñi nga xam ne ñoom lañ ñu dénk ngir ñu sàmm leen mu ne hal afaltum am la ndax fecceeku nañ am déet mooy responsabilité bi nga doon wax sànq képp ku mbooloo topp ci yow moo xam njaboot la doom benn sax mbooloo la ndax ay axale yow mal xiyaam bu fekkee saytuwoo ndax fecceeku na am déet li may duut baaraam foofu rek mooy ne dafa bari ci ndaw ñi ñoo xam ne ayibi xol yi nga xam ne ñoo góor ci seen biir jëmm ba tere leen a àgg ci yenn tolluwaay yi ci diine wala ba tere leen a mën a jaamu yàlla nañu ko bëggee ñoom ndax dañ ko bëgg lañ koy yëg léeg-léeg ci waxtaan ak ñoom man ak sama morooma ci yam nag waaye li leen teree àgg foofa moo xam ayib la bu nekk seen xol wala boog leneen lu mu mën a doon lu ñu bay ba yàlla ba ñu nekkee xale maanaa kilifa gu fekke woon ñuy def jëf yu ndaw mu xeeb ka bàyyi leen ci ñu màggaale ka loolu jural leen damm ruux wala ayibab xol boo xam ne moo leen di gàllankoor ci seen yoon jëm ci borom bi subhaanahu wa taala kooku bu taxawee ak yow yowmal xiyaam yey la
boo xam sa doom la moo xam yaa ko yilif ala kulli xaal bu taxawee ak yow yowmal xiyaam dina jël ay axam ci yow. moo tax njaboot gi ak képp koo xam ne danga ko yilif moo xam taalibi la wala leneen la bu fekkee loola ngeen seq muy ak tarbiya bàyyi ko xel lool. bu ko jox wirde rek sax fàtte ka léeg-léeg de ka nemmeeku ndax mu ngi koy defee ni mu ko war a defee ndax boole ci leneen lu mu ci waroo la boole. maanaam saytu topp kem ni ko Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ak doomam di moom Seydina Isaa ruuhullaahi alayhi salaam doon defee dafa war ngir ga yërmande jëm ci ñi nga xam ne seeni martaba suufe na te saytaane ngi leen di wër ngir réeral leen ngir ga bu ëllëgee ndono li réer ñooñu nañ leen saytu. lu ñu man sunu kéem kantan maanaam waxuma sama bopp maanaam man si ñuy saytu laa bokk sax waaye waxin la ñi féete kaw nañuy bàyyi xel ñi ñu yilif ngir rek dawal leen ay bi xol yoo xam ne dañ koy yar mu jëmale nit ka àllaaxira foo xam ne amaana ba réccu du fa jëriñ te doo dellu ginnaaw ngir soppi dara ci li wees wala kulli xaalin yàlla na sama borom ba fay ñu gën ci pay muy aw yiw ñeel ñu ñeel leen wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. macha allah kàddu yi am na solo yàlla na suñu borom barkeel ka te yombal ñu digg ak topp te barkeel lépp ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam di am mbégte lool ci disponibilité fekk di yomb gi ngi yombal yàlla nga borom fay la ko ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nag téléspectateur tey lii nga xam ne moom lañ doon waxtaane tey mën nañ ko tënk ci le messager nga koy le message mooy ki nga xam ne moom la yàlla yónni ak li nga xam ne moom la yàlla yónnee di ñaan suñu borom ba barkeel ka te may ñu séq ak yéen yeneen i jotaay ci seen podcast bi nga xam te ñu ngi ko tuddee laayante biir wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin